bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa bismillaahi ma roy Seex Musaa Ka cib daaj di waajal sunu màggal ci bëhëru njuuj njaaj bismillaahi ma roy Seex Musaa Ka cib daaj di waajal sunu màggal ci bëhëru njuuj njaaj sëriñ beenu ko santoon ne nan ko santal yàlla sunu boroom te nan ko woowe màggal kuy mbégam di sa mbég nee na nan ko màggal ndaxte mooy sunu bis nan ko bokk waajal moo di bis bi ñu tee dooni ay yëfër tey moo di bis bi tax nu génn tey ci caay-caay moo di bis bi ñu tee weddi yàlla ak réer moo di bis bi tax nu gëm ba xuus ci ak leer moo di bis bi sëriñ Bamba dem liggéeyal Mustafa alayhimu salaam di màggal moo di bis bi tax nu génn tey ci ak njaam ba man jaamu boroom kun ci jàmm ciy daam sa dem gee waral tubaab bi ñàkk ndam tey ci réew mi na yàlla buur bi dolli ak pay ku màggal si ci màggal gi màgg duniyaa màgg laaxira it mucc kon ci lor yaa ndaxte cant la wootee te muy lu baax lool ba buur yàlla wax ko muy lu màgg ab yool santkat dafa baax ndax la in sakartum ku sant la azidandakum nga am ndam kon nu maase ko waajal te yokku ay ñaan yàlla dolli nuy musal ci mbas mi amiin bun di fàtte sunuy masque ak sunuy sel ndaxte kat fagaroo gën ci mbas mi moytul bun di fàtte lanu daa ci def ci xéewal te mooy bend yi kon ren na yokku bay wal buñ di fàtte itam jaamu yàlla ak ñaan boole kook di sikar teg ci jàngu xuraan teg ci jàngi xasiida boole kook ñaan mucc rawte yàlla nangu ñaan yi amiin ku ànd ak ki ma àndal ñu dem fa Tuuba dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba ku ànd ak ki ma àndal ñu dem fa Tuuba dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba ku ànd ak ki ma àndal ñu dem fa Tuuba dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim